nuyu na leen bu baax fan gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla boole defal. réew mi pour man ba fii ñu toll bu fekkee am na ñu fi des di jàpp ni arrestation yi ci réew mi am na ñu arrêté parce que am na lu ñu def lu waral ñu war leen a arrêté ba heure bii laa wax ci Sénégal fii mu am ñuy jàpp loolu man sama gëm-gëm pour man ñetti xeetu nit rek lay mën a doon. arrestation yi ni mu mel ci réew mi fés mu doon lu bët di gis nopp di ko dégg leer nañ ñi comme jant, mais li sabab arrestation yi bu fekkee am na ci réew mi ko des di gëm ni ñi ñu arrêté ñëpp dañ leen arrêté parce que dafa am lu ñu def lu waral ñu war leen a arrêté, ñi jàpp loolu man ñetti catégorie doomu aadama laay jàpp ni rek ñooy jàpp loolu. sama gëm-gëm la, sama gis-gis la. pour man ñi mën a jàpp loolu mooy ñi nga xam ni dañu iñaan, soxor moo leen jàpp, iñaan. pour man bu fekkee iñaanoo rek da nga wayul, da nga yembati wéeru quoi, da nga dof. pour man laa wax de, sama gis-gis ak sama gëm-gëm nag laay wax. pour man kon da nga wéradi wayoo yow da nga dof. bu fekkee bokkoo ci ñaar ñooñu pour man ci ñetteelu groupe bi nga bokk te moo gën a bon, mooy gis ci sa bët mu leer nañ, nga dégg ci sa nopp mu leer nañ, nga teg ci sa tànk ngir sa intérêt personnel, nga teg ci sa tànk ngir sàmm say mbiru bopp. ndax la la ñor mooy yow say mbiru bopp, yow ci sa bopp rek nga ne. ñooñu nag ni ñu tudd xam nañ leen. kon man li ma jàpp mooy tey mbooleem ko des di jàpp ni ñi ñu arrêté dañoo def baa ñu wax luñ leen di arrêté, pour man ci ñetti groupe yooyu benn ci ñooñu rek nga bokk. mooy da nga iñaan, wala da nga wéradi, wala da nga bokk ci ñi nga xam ni seen bopp doo nga leen ñor ak lu mën a xew. tekkiwul ni nag am na ñu arrêté te waruñu leen arrêté, waxuma ñëpp. mais tey supposons tey bu fekkee 500 personnes la, man li ma jàpp mooy 10 yi dong ñoo ci def lu jar convocation. malgré sax nag daanaka duñ convoqué kenn ku ci ne dañ lay agressé. agression lañ fi gis, kidnapping lañ fi gis. mais man dama jàpp ni bu fekkee ci 500 personnes yi am na ñu ci def lu leen yoon war a toppe, pour man fukk yi rek la. sama gis-gis la, sama gëm-gëm la. donte nag réew mi dañuy tere ku fi bañ, ku fi wax sa gis-gis dañ ko fiy bañ, ku fi wax sa gëm-gëm dañ ko fiy bañ. mais ñi koy bañ au fond ci seen jëmm xam nañ ni mënul ne, te même ñi leen koy conseiller xam nañ ni mënul ne. c'est pas vrai, loolu mënul nekk. di Sénégalais juddoo ci réew mi, am fi ndey am fi baay, kii tey bëgg ma tere wax, au contraire man maa ko ëpp doole, ndax maa ko fal, maa ko tànn, am ci moom yaakaar xëy tànn ko. bi ma koy tànn fekk na am naa lu ma gëm muy diine. dama gëm ni benn yàlla laa am, ma gëm ni benn yonent laa am, ma gëm ni benn téere laa am bu may tënk boo xam ne waruma ci am xalaat. li mu wax mooy dëgg, lu mu waxul du dëgg, muy alquran. loolu laa gëm. keneen di ko amee ci beneen diine bu mbokk, muy chrétien yi et cetera. bu amee kon ko taxaw sama kanam koo xam ne maa xëy am ci moom yaakaar, ma bokk ci ñi tax mu falu, man moom mu bëgg xëy doonaat ci sama kanam beneen yàlla bu ma xamul woon, su ko bëggee jaare fu mu ko mën a jaare, moo xam ci noppiloo ma, ci xoqatal ma, ci kaso, ci bàmmeel, ma des di ko wan ni du dëgg, du dem. xëy na nag am na ñoo xam ne bu leen jaaree ci anam yooyu mu dem, xëy na da koy ñemeloo ci mu jàpp ne ñëpp a yam. c'est pas vrai. loo mën a def du tere mu des ñu toog di wax seen gëm ak seen gis-gis ci réew mi. simplement yàlla moo leen may sañ-sañ boobu, diine ko maye, yonent moo ko maye, alquran moo ko maye. te bi ñu dajee it ba war a tëgg sartu ndeyu réew mi, la ñu waxtaane ba déggoo ko muy constitution bi ñëwaat ànd ci, may kenn ku ci ne
nga war a am sañ-sañu toog wax sa gis-gis ak sa xalaat sa gëm-gëm. xam naa bu baax ne kenn amul sañ-sañu toog di tooñ wala ngay jalgati yoon. pourtant terewul tey ñi nga xam ni ñoom la ñu dénk yoon ñoom la ñu gis tey ñuy jalgati yoon wëlbatikuwaat di tere ku jalgati yoon àgg nag ba ci sax léegi mais fi mu àgg kenn xamatul au niveau lii tey ku ko fekkee ci réew mi bëgg mel ni gisoo ko ci sa bët bëgg mel ni déggoo ko ci sa nopp ba noppi wëlbatikuwaat di attaqué ñi koy gis di ko wax ak ñi koy dégg di ko wax non boo foogee ni nag yaa ñuy noppiloo war ngaa xam ni waxoo dëgg. waaye nag loolu dama jàpp ni war na dal ñu ne ba mu des journaliste yi ci bu ñu xëyee arrêté benn journaliste man dama jàpp ni ñiy des di gëm ni arrestation yi ñi ñuy arrêté c'est pas des arrestations politiques du arrestation arbitraire mais c'est légal ñi koy war a gëm wala ñu war ko jàpp dama jàpp ni waru ci bokk journaliste buñ ko arrêté ay naataangoom di ko gëm baa ñu jàpp loolu man loolu laa gëm loolu laa jàpp sama gis-gis la man li ma gëm mooy tey journaliste yëpp dañu war a ànd doon benn say doon benn takk même bu fekkoon dëgg fi ne même bu fekkoon réew mi am na justice bu dëgër këj am na yoon dong lañ fiy àtte même bu doon am na jotewul ak dara ngeen war a doon benn say góor ga daf ko waxoon dafa njaboot lool dem ba magal dem ba yëg ni xëy na ay fanam la ca des bareetut mu woolu njabootam taaw ba ci caat ñoom ñëpp toog mu ni caat demal indi ma bale sëgg caat indi mu ni ko booleel bale bi mu boole mu ni ko dammal caat jéem ba daanaka maar de taali njàppam xaw caa rëcce mu ni ko joxal sa mag ci jéem mënul damm bale bi mu ni ko joxal sa mag mu jéem mënul damm bale bi ba ci taaw mi jàpp ni moo ci ëpp kàttan jéem ba sonn munta damm bale bi góor gi ni leen àddunaa ngi nii sama kanam sama ginnaaw su ngeen àndee doon benn say képp ku leen bëgg a noote ak fu mu ko mën a jaare du dem waaye nag su ngeen ko deful daal di rocci benn bant ci bale bi jox caat damm facilement mu rocci beneen bant jox magu caat mu damm facilement ñuy damm ba ci taaw bi mu ne ko gis nga bu njëkk bi ngeen damm ko tëna leen bii ngeen damm ko yomb na leen sama kanam ak sama ginnaaw su ngeen tàggali ko nii nañ leen di def par benn ba ngeen jeex su ngeen àndee doon benn say def na bale sëgg ni mu def kenn mënalu leen dara te muy waxu dëgg rawatina ñoo xam ni tey ñi leen bëgg a noppiloo bu ñu amee pouvoir it yéen da ngeen am pouvoir réew 4 pouvoir yi ci ëpp doole yéen ci ngeen bokk yéen journalistes yi yor métier noble man li ma gëm loolu la man dama jàpp ni métier bu noble ngeen yor dama jàpp ni métier bu riche ngeen yor dama jàpp ni ay ndaanaan ngeen li ngeen yor ci métier titre la man pour man la wax xaw ma nag keneen mais man dama leen a naw vraiment man da ngeen ma neex dama leen a baar de man mais tey bu ñu àggee ba tey àgg ci réew mi tey ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk tey suñu réew xëy bëgg a taxaw ni ñun sénégalais yi ku ci am sa xalaat na nga ko téye tëjal sa gimin noppi ci lépp lu ñuy def ak lu ñuy wax ci réew mi na nga ci noppi tëj sa gimin toog naan way réseaux sociaux yi ku mu nekk toog wax lu la neex ngay dégg ay caaxaankat tappalekat yu toog naan ay ku ne réew mi amul démocratie da ngay wax lu la neex parce que da ngay dugg ci réseaux sociaux yi gis xale yi ndaw toog di wax lu leen neex ci réew mi lu leen neex ci président c'est pas vrai li nga war a wax te boo ko waxee ñoo ànd ceeg yow mooy bu fekkee da nga ne li ñuy wax ñoom xale yooyu ci réseaux sociaux yi nga ni li ñuy wax du dëgg d'accord xale yi ñoo am tort waaye doo dégg benn yoon ñu ni li gars yi di wax du dëgg boole ñëpp ni ñoom li ñuy wax du dëgg doo ko dégg de dañ ni li ñuy wax waruñu ko wax nañu noppi kon loolu mooy donte dëgg la nañu noppi waxoo leen dëgg dañuy continuer di ko wax kooku kenn mënu ci dara dañuy continuer di ko wax képp ku tooñ nag nañ la wax ni da nga tooñ képp ku wàcc yoon nañ la wax ni da nga wàcc yoon loolu mën nañ ko d'accord waaye nag waxal donte bu dee li ngay wax dëgg la teel say wax na nga noppi loolu mënul dem ñu xëy romb foofu daan ne bu fi kenn bindati ci réseaux sociaux yi furul foofu képp ku am sa mbind sa clavier na nga ko téye bul kenn bind di wax sa xalaat
waaw d'accord léegi bu fekkoon sax loolu mën nañ ko accepter ci kaw ñu bàyyi boog journalistes yi di ñu waxal kon mu neex bu koy fay bu ñu xëyee li ñu bëggoon wax ñu gis ne journalistes yi ñu ngi koy wax mais li ñu bëggoon gëstu journalistes yi gëstu ko di ñu ko leeralal mais ñu privilégié journalistes yi doole ju mat sëkk liberté bu mat sëkk journalistes yi di gëstu di ñu wax di saytu di ñu leeralal li ñu bëggoon wax ñoom ñu koy waxal ñu bëgg xëyee boole ci journalistes yi ni benn journaliste ba mu fi waxee moom it ne tëj gémminam c'est pas vrai loolu du dëgg mënul dem waaye lii ma wax nii tey ban journaliste moo xamul ni tey lii moo nekk ci réew mi di daw moom lañ fi bëgg a imposer mais leer na ñëpp kon nag même bu fekkoon leerul ñëpp yéen leen war mooy lépp lu mën a dal seen kaw bala ngeen lijjanti est-ce que dëgg la du dëgg est-ce que seen naataango moo am tort amul tort man dama jàpp ni waru leen woon sax intéressé wu ci jéem a lijjanti lu mu def ak lu mu deful man li ma gëm mooy da ngeen waroon lijjanti ni seen mbokkum journaliste la seen naataango la da ngeen koy jàppal tànk parce que benn say ngeen yéen ba mu am jàmm ba noppi ba mu libre ba noppi ngeen soog a wax ak moom lu ngeen wax ak moom loolay ànd gor mais imagine toi ku mel ni Babacar Kewlo déjà man ñëpp ñi ñu arrêté ci réew mi man sama gëm-gëm laa wax sama gëm-gëm mooy mbooleem ñi ñu fiy arrêté tey liñ leen di toppee wuute na ak ñoom la ñu wax bañ leen di topp wuuteeg lañ jëf bañ leen di topp te ku mel ni Babacar Kewlo tey rawati ci lu mot 8 chefs d'inculpation xawma 7 lañ koy toppee man laa wax man gëwuma ko soxlawuma xam juróom-ñaar juróom-ñett ñu koy toppee ndax gëwuma ko déjà bu fekkee sax yow ñor na la benn rek ci biir nee nañ injure publique ci la bokk mooy ku taxaw ci askan saaga loolu buñ ko waxee ci Babacar Kewlo xam nga ni du dëgg yow mi may déglu xam nga ko boo ànd ak man xam nga ni du dëgg soo àndut ak man xam nga ni du dëgg Babacar Kewlo ku ko xam ci ay directam vidéo am waxuma sax saaga mais même buy wax du yàkkamti waxam da koy wax ci benn ngir rek bañ ay njuumte ci waxam mu koy dal ngir respecté ñu koy seetaan di sàmmanteeg worma yoo xam ni même ci texte journalisme règle yi fa nekk da nga yëg ni àggul ci fii mu ko àggale moom ci sàmmanteeg li muy wax di ko leeral ci yar ci dal li ngay gën a yëg sax ci ay waxam mooy li ko tax a jug mooy aar réew mi tey di Sénégal ci waral lépp lu fi xew ci loo xam ne sénégalais yi war nañ ko yëg ngir buñ ko yëgut mu doon safaan buy dal ci seen kaw écraser leen dina fexe ba leeralal ko sénégalais yi mais lépp it loo xam ne sénégalais yi war nañ ci def yitte ngir buñ ci deful yitte mu dal ci seen kaw sànq leen dina fexe ba ñu xam ne lii dañ ci war a taxaw lii da lay def journaliste bu fekkee da nga ko bëgg a tere muy gëstu ginnaaw bi mu gëstoo ba noppi leerlu ginnaaw bi mu leerlu ba noppi saytuwaat ba mu gën a wér mu soog a toog def live wala vidéo nga ni da nga ko koy tere lu dul nga ni suy wax na wax ngir moom comme bokk na ci ñi nanguwul jël sa malet bi mu ñàkkee nangoo jël sa malet bokk na ci ñi nga xam ni bi nga leen xëppatalee tamit noppiwuñu bi mu ci ñàkkee ba ñu noppi nga ni léegi nag kon moom day téye làmmiñam du dem am na ay patron de presse yoo xam ni jënd nañu leen am na ay journalistes yoo xam ni jënd nañu leen mais c'est la vie adduna noonu la adduna bi mu sosoo ba tey day am ay gor waaye gor foo ko tudde xam ne ay jaama nga ca wet ga adduna bi mu sosoo ba tey day am nit ñu baax kon ñu bone nga ca wet ga nga bëgg xëy teg say yu kenn xamul bëgg ko imposer Sénégalais yi te ñooñu nga koy imposer tey ñoom ñoo la faloon li mu ci gën a soof mooy nga bëgg a toog ñu ni tey da ngay mais imagine toi ñun nan la ñuy mën a gëmee koo xam ni moom déjà lim ñuy wax moom ay waxam moom mooy xëy mu soppeeku tey journaliste tey war na jaaxal ñëpp ñu koy jàpp fii ci réew mi ndax fekkoon na ñu toog dégg ku ne moom ci ayam du ci jàpp journaliste ci ayam moom du ci jàpp journaliste may laaj journaliste yi ñuy jàpp ci ayukal la kooku ngay gis ko toog ni moom bu ñuy wax ci moom dañoo war a da ngay gis réew mi am na démocratie parce que ku ne day toog ci vidéo wax lu ko neex wax ci président de la république lu ko neex mais est-ce que li mu wax dëgg la wala du dëgg foofu mooy problème bi mais wax ji kay amul solo est-ce que li mu wax dëgg la moom moo am solo wax ji li waa ji wax amul solo jëmmi wax ji déedéet mais li mu wax est-ce que dëgg la wala du dëgg loolu moo am solo te man su ma toogee
wax ni am na ku fi toog wax ni moom ayam du ci jàpp journaliste ma toog wax ni tey jamono bi ñi ngi jàpp ay journaliste di leen xëppat di leen rëppatal ak di leen yu kenn xamul ci ayam moom nga ni man bu ma ko wax réew mi am na démocratie parce que maa ngi toog di wax lu ma neex loolu may wax lu ma neex maa ngi toog di wax dëgg nga war a wax kon kay da ngeen a bëgg a tere kuy wax dëgg te loolu moo mënul dem loolu moo mënul nekk faaw nit ñi des di wax dëgg te yàlla rek tax kon nag su ma toogee gis journaliste boo xam ni nee na yéeyaay day jéem a lijjanti est-ce que Babacar Touré am na carte de presse te moom mi toog di ko wax kat démb laa toog dégg journaliste bu toog di jéem a créer benn toor bu mu teg ci kaw Babacar Touré naan est-ce que am na carte de presse parce que loolu tamit ceci cela di jéem a sérieux lu quoi te moom mi koy wax xam na ne bu dee njàng Babacar Kéwoulo moo këpp njàng te njàng am na lu këpp solo bëri na ko jàng te mënut a jàngale te bu jàngale rek desee xam na ni Babacar Kéwoulo moo ko ci sut mooy jàngale li nga jàng noonu la ko wëree ni ci wàllu journalisme Babacar Kéwoulo moo ko ci gën a kawe ci xam-xam mën nga kawe ci xam-xam lool waaye sa xam-xam nga yaatal ko ci nit ñi ba ñu mën ko dégg jafe la te noonu la ko wëree ni it Babacar Kéwoulo moo ko dàkk te moo ko gën a sàmm it ak yelleef yi dox ci journalisme am na lu gën a am solo loolu moo ko ëpp vision ndax moom di ko wax ci journalu jàmbur la nekk ci site jàmbur la nekk ci chaîne YouTube bu jàmbur la nekk te Babacar Kéwoulo lu mën a xew moom site boppam la yor seenu boppam la yor moom ko moom kon yow du sa morom ci dara muy sa mbokkum naataango nga war a xalaat ni lii dal ci kawam ëllëg ci yow la jëm baa mu jëm ci ku la gën a jege yow koo jàpp ni moom du ko laal ngir ay tappalekat ngeen ëllëg daf lay laal yow nga toog naan est-ce que am na carte de presse ci jamono boobu mu wóor la ni carte de presse boobu joxewuñ ko joxe bu tege ci yoon comme tey nii ñu nekk tey di bindu Sénégalais yu bari bëgg a bindu ñu leen koy xañ tey nan la mën a nekkee gouvernement tey moo waroon encourager nit ñi ci ñu dem uti carte d'identité pièce d'identité soo ko amee rek da nga war a doon kuy voter mais même da nga koy am sax ñu ne non votant nga lu xel nanguwul te mu kenn mënul expliquer lu tax jaaduwul benn yoon te gis nga ñëpp a ngi ko teg seen bët ñëpp xam nañ ni kenn du weddi ni Sénégal am nañu fi am carte d'identité te mënuñoo voter loolu fan la tege kenn du weddi ni Sénégal tey nit ñi ñoo bëgg a dem bindu ji ci liste électorale yi mu leen di jafe ñu leen ci tegal ay kàmb ak di leen bundu xataal ak di leen ko xañ ak di ko tànc ba di ko indi sax ci 1 mois ngir nit ñi bañ a am possibilité wu bindu noonu la ñu nekkee ca fële di gis képp koo xamante ni nii ànd nga ak ñoom nangoo doon seen suq di leen maral ñoom nangoo topp seen ginnaaw ñu la ko yombalal patron de presse bi ak journaliste yi ko nangu ñi ko nangul def yépp ñu leen koy lànkal gis nañ ko fii ñu toog di lijjanti loolu nag li muy tegtale mooy kon journaliste yi bu ñu amul ànd doon benn ci fulla ak fayda am na ci ñoom ñu xamul seen bopp te muy lu grave nag te boo xamul sa bopp sax nga xam boog li nga ne lan la li ngay def mais xamoo sa bopp wëlbatikuwaat xamoo li ngay def kooku nag ku tekkiwul dara rek lay doon waaye Babacar Kéwoulo ku ko xam war a xam ni doon na koo xam ne booy déglu live am wala ngay déglu vidéo am da ngay yëg ni kii def na coono bu mat sëkk gëstu gu mat sëkk d'ailleurs balaa muy def live bi balaa muy def vidéo bi da nga koy yëg da nga koy sentir bu wér-wér da lay wóor ni sonnee na vidéo bi sonnee na live bi sonnee na direct bi balaa mu koy def ngir bëgg la jox information à temps réel loolu waral ba tey nii dégguma ko ni lañ koy toppee du dëgg même ñi koy topp même ñi nga xam ne ñoo koy contre amul kenn ku wax a gum ni liñ koy toppee li mu wax du dëgg dañ ko naan moom dañ ko koy toppee rek parce que la fekk na ñëpp ñu ngi leen topp tey képp ku ne ci Sénégal gii jàppal ni sa dossier judiciaire mi ngi ci table ji ñu ngi koy préparé ñëpp ci yem na parce que dafa am lu fi benn waaye bëgg xëy teg imposé ko te gëmul ni mënul dem waaye bala mu ko gëm tam ba mbëkk miir bi soo nga xam ne mënul dem lii mooy sama gis-gis ak sama gëm-gëm di bëggee di sant di ziyaara bu baax internet yi ñuy topp di ca jiital Ndaraw Fall Moustapha Diagne TV Omar Dramé Baye Serigne Kiné Diagne ñi ma tudd dañ ci gën a fës rek waaye jotewul ak dara ñi ma tuddul ni ma bàyyee ñi xel noonu laa bàyyee ñi ma tuddul xel
di bëgg ñëpp di ziare ñëpp fanu guddaan ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yàlla ñu ko yàlla bal defal ba beneen yoon incha allah